dal leen ak jàmm yéenekaay yépp naka Touba Mbàkke lañu xëy ci màggalu Sëriñ Touba boobee Xaadimu Rasuul ndigal la naka jib na xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke àdduna naka jëmale ci wàllum élection locale yi ak mbënd mi soloon askan ñu ubbil yéenekaay bi les enquêtes nee na xalif bi naka la mu bëgg rek moo di élection yi ànd ak dal te dara bañ cee yëngu ba tey ci biir yéenekaay bi porte-parole des mourides Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbàkke yégee na président de la république la ko xalif bi wax nee na ko sëriñ bi nee na nga gaaw rek yokk pas-pas ci liggéey yi nga xamante ni sóob na ko ci diwaanu Touba waaye itam gaaw saafara mbënd mi ci diwaanu Touba ak ndigali Sud Quotidien ca la xëy yéen naka bu doon élection xalif général des mourides naka Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jàmm ak dal la woote laas yéenekaay dikkaatu wax ci discours boobe waaye naka ci jafe-jafe yi am ci réseaux sociaux yi Serigne bi naka moo ngi sàkku ci ndaw ji ñu dem jàngi sàkku xam-xam te bàyyi caaxaan ñuy amal ci réseaux sociaux yi Walfadjri Quotidien nataalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké naka mu dal dee yëkkati loxoom yéenekaay bi ne naka Serigne bi moo ngay waar aji politique yi nee na leen fexe leen rek bu élection yi ngeen def ko ci jàmm ak salaam moo tax l'observateur ne darsu yu mag naka la Serigne bi joxe si wàllum élection yi violence yi ak dérive yi am ci réseaux sociaux yi yéenekaay bi yokk ci bilangu accident yi am ci màggalu ko Touba ak ren ji lu tolloo ko 599 victimes juróom-ñetti doomu aadama ñàkk seenu bakkan 387 ñoo xamante ni interpellé na leen boo jébbal leen parquet bi l'info yéenekaay xëy duñu informé ak tolluwaayu dëkk bi ak jafe-jafe yi ma xeex bee ko xuloo bi ba ci faatante bakkan xalif bi nee na loolee lépp naka dafa war a jeex ndax itam violence rek laay indi critique yéenekaay indi ni Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di dànkaafoo askan wi ak aji politique yi ci jafe-jafe réew mi ak anam li nga xamante ni noonu la ndaw ñi di jëfandikoo internet loolee naka tax Serigne bi di sàkku ci ndaw ñi naka ñu uti xam-xam te bàyyi caaxaan yi wax ci leneen naka te mooy fukki at ak juróom-ñeent gannaaw suuxu batalo Joola niki barke démb naka lañ ko doon fàttaliku ak a delloo njukkal ñi lor woon ci boobu la jiyee Le Quotidien ca la xëy ak ñun di ñu wax la mu gis rek mooy maître Sidiki Kaba moo ngay gën a lënamal doléance askan wi lor woon na ci boobu la jiyee ministre bi ci biir yéenekaay bi nee na léegi rek ñu deqi yaxu gaal gi waaye itam fexe rek bu déterminer responsabilité yi su ko defee rek xiini mii ni mun a denc ci xelu askan wi Sidiki Kaba ba tey ci Quotidien xam le ne itam nag ñoo ngi jëm ci taxawal ab loi ngir rek bés boobee ñu mun koo def bésub fàttaliku Le Soleil yéen kaay xëy di fàttaliku tey xam ne naka projet mémorial nag moo ngi doxinu gëlëm maanaam liggéey baa ngay jëm ci kanam bu baax a baax Le Soleil Quotidien ne Macky Sall naka dina yokk ressources yi ñu jagleen naka gone yi nga xamante ni seeni waajur dañoo loru ci bato bi wàllum passeport naka aji tukkikat yi naka tàmbale nañu am ay jafe-jafe ndax naka caytu gu métti la réewum France tàmbale amal fi mu ne nii Les Échos ne ab l'enquête bu réeree naka lañ ci dal dee ubbi Benoît Hébert di porte-parole naka Keur Dorsay naka ne lu xeetoog Sénégal moom faaw rek ñu situer les responsabilités Walfadjri yéen kaay ne problème yaa ngay démarrer nag ndax aji tukkikat yi naka ci guddi yi ñoo ngi leen di surveiller comme nañuy surveiller barada ci kaw safara nee na itam li yëpp naka la ñu ko yóbbee mooy wàllum trafic passeport bi lëmbee dëkk bi Libération yéen kaay naka ci wàllum trafic boobee la xëy ak ñun te naan lu tolloo ko 31 faux mariage naka takku nañu ko si tàggat yaram Sénégal naka dégg ne wiiw am na ndam yéen kaay bi ne les Sourds-Mouillés naka ñoom jël nañu championnat d'Afrique te coow jibul suñu lamb yéen kaay nag Eumeu Sène la xëy dalal nag nee na Bombardier bëtam yëpp nag ci moom la ko teg Balla Gaye moom ba saa si tembe mun a gun a wanaasu defet yi nga xamante ni am na ko ci kanamu Eumeu Sène noo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg